Mak TV kontaan naa ci yéen ku ne xam na ni Mak mooy njiit Mak moom la ni bàyyi xel moom la ni bëggee TV forever su waxtaan amee waaw ci penc Mak nga la ni jox cër waa ñu waxtaane ko Mak TV Mak leen di bëggee Mak la TV la roy muy gaaw ku nopp sa séeri ku nopp sa séeri ku nopp sa séeri ami internet Mak TV nuyuwaat nañ leen comme ni nga ko faral di defee saa su ne rek fépp artiste nekk dinañ la dem seeti la waxtaan ak yow wala sénégalais yi rek ñu mën laa xam yaakaar naa ne tey suñu artiste fu mu nuyoo am na solo lool ndax daf ñu nuyoo rek en musique mais dañ koy bàyyi mu présenté woo ko ñi nga xam ne mooy internetu Mak TV yi. asalaamaaleykum waa di leen ziar di kontaan ci dalal bi waa notre TV di leen ziar bu baax a baax di kontaan ci invitation bi. di leen wax tey am nañu contentement trop di gërëmaat rédaction bi ñëpp di leen ziaraat waaw di bëgg. mais ñun xam nañ sa tur mais sénégalais xamuñu sa tur de war nañ sa tur ndax ñi ngi naan baat bu neex bi kan la. waaw kooku MALICK FAYE la doomu Pikine juddoo Pikine yaroo Pikine waaw màggee Kër Mbaye Fall waaw delluwaat si banlieue bi di bëggal xale yi kooku mooy MALICK FAYE. Malick nga nuyoo lu am solo muy musique ñëpp duñ ñëpp xam nañu musicien nga. donc dañoo bëgg rek nga wax ñu sa jaar-jaar. waaw Malick moom benn artiste jeune talent la bu juddoo Pikine xam nga waaw màggee Pikine yaroo Kër Mbaye Fall xam nga juddu ci famille musique quoi famille boo xamante ni maanaam kër goo xamante aar la ñuy yëngu mu juddu si xam nga finalement mu nekk ci aar bi di góorgóorlu ndànk-ndànk. kooku mooy MALICK FAYE. waaw da nga dem daal ba musique bi nekk sa yaram daal. waaw xam nga aar moom boo ci nekkee surtout maa nga nekk si këru ngéwal yooyu noonu des fois ngay dem ñuy dem programme yóbbaale la des fois jékki-jékki kenn sa leeru fii xam nga feelu waaw looloo ñu finalement mu dem ba nekk suñu deret daal. waaw mais est-ce que loolu rek doy na pour nga def musique est-ce que dem nga jàngaat ci balaa ngay commencer di def li nga xam ne mooy say son rek. waaw yàlla def na nag boole nañu ak ay mag yi nga xamante ni xaw nañoo sori ci musique bi quoi ñu ngi nekk ak ñoom tout le temps ñu ñuy tete xam nga ñu ñuy wax jaar leen nii def leen nii. waaw ñu ngi seen ginnaaw tamit ku ci mel ni suñu papa Jonki Maawo Mbaye xam nga ñooñu daal ñoo nekk suñu ginnaaw ay Mor Gueye Cheikh Faye waaw. ñu gis nga commencé sa ñaari son mais son yi particularité bi mooy ay live la. waaw son yi live la Malick moom ay live single rek la am waaw. mais lan moo tax choix boobu noonu lan moo tax nga def live yi parce que gis nañ fi artistes yu bëri bu ñuy génnee son dañuy génnee benn single boo xamante ne fu ñu dem mën nañ ko a cappella du nekk live lan moo tax nga def choix live. waaw c'est que yooyu yëpp boo gisee tamit xëy na li ñuy doog a door la xam nga ak. ñu bëgg ku ñu teg loxo tamit quoi ñu mën a def single ba nga xamante dina gën a pro quoi. waaw mais actuellement single live lañ tollool si lañ nekk quoi. jamono jii nii da nga nekk di way ci ay xew wala da nga tëju sa studio rek di def say répétition. waaw jamono ji ñu toll nag kenn mënul def dara yaakaar naa waaw dañuy tëju di répétition ndànk-ndànk di dóor ay répétition xam nga di denc di préparer fans yi di leen waaw pour bu affaire yi jàllee rek. yàlla def nag mu gaaw jàll xam nga ba ñu ku nekk mën a delluwaat ak say activité voilà mais en temps normal da nga noonu nekk di tëgg ay xew wala. waaw dañ doon tëgg ay xew ay mariage ay ngénte waaw yooyu lañ doon tëgg daal xam nga waaw si yooyu lañ nekkoon daanañ jouer tamit ci boîte yi. waaw ñu ngi doon jouer ci boîte yi. ndànk yan boîte ngeen doon jouer ci mel ni complexe Jomaaf bu nekk Pikine ak Grand Yoff Pataka. yooyu joué nañ fa quoi yooyu boîte lañ doon joué. mais est-ce que yaa ngi nekk di bind say son di préparer li nga xamante ne mooy ñaari single sax wala album parce que bu dee live rek parfois gars yi dañ naan dafay naqaree partager wala
pour ñu parkeriser ko sax gars pour xale jigéen ñi di si snap parce que gis nañ léegi artistes yi ñoom benn stratégie lañ jël dañuy jël benn son def benn partie boo xamante ne mbalax kese lay nekk pour xale jigéen ñi di ko mën a snap est-ce que yaa ngi xalaat ci loolu. waa si loolu ñu ngi si travail bu baax a baax xam nga live moom bokkul ak la nga xamante ni dañ koy arranger studio xam nga live moom da ngay ñëw xam nga li nekk sa xel ak ngay cité di way quoi si loolu ngay basé wu mais bokkul la nga xamante ni dañ ko war a arranger studio génne ko loolu ñu ngi siy veillé bu baax a baax di si liggéey pour mun a génne fans yi loo xamante ni bu génnee dinañ mën a def dara quoi. bu génnee di ngeen mën a def dara mu mel ni temps yi moom banlieue bi yow lañ jox bopp de waa Pikine. ndax dégg naa kuy xew yow lay woo. wootuñ Thiate Seck wootuñ keneen yow la ñuy woo. maa wax loolu ñooy ay ancien gros lañ quoi dañoo retraité. dañoo retraité. waaw yaa lii maa wax loolu. waaye ñuy nuyu Thiate Seck suñu xarit bu baax donc dañuy continuer est-ce que jamono ji nii am na label boo xamante ne yaa ngi koy démarché wala koo xam ne gis na la bëgg nga ñëw si labelam pour ngeen liggéey. waaw label bi nag moom jotuñu am benn label mais yàlla def na dajale na ñoo benn label muy Mac TV. waaw pour l'instant moom ñu ngi Mac TV quoi di wax tamit di jox rendez-vous yi bientôt gars yi fans yëpp ne Malick mu ngi Mac TV waaw incha allah. waaw ndax ñi ngi waajal lu doy waar ak Malick ci bu corona bi passé rek ngeen xam ne lépp dëgg la. incha allah donc dañuy continuer rek est-ce que mën nañ xam lan mooy say projet ci musique bi rek. waaw projet yi lenn la woon finalement waroon nañoo dem Mbour dem fu mel ni Diourbel mais lii feebar bi ñëw suñu kanam moo ñu empêché ba yu bari dañ ko mujj annulé quoi di ñaan yàlla tamit mu gaaw jàll ak jàmm. waaw ba ñu nekk ci leen say activité voilà donc dañuy jëlaat benn extrait ci son yi nga jot a def rek ñu déglu ko. waaw yaakaar naa ne son bi neex na trop mais nga woy ci ñi nga xamante ne ñooy aawo yi woy ci ñaareel yi jigéen ñi daal nga woy ak ku ci nopp sa chéri. maa la wax loolu waaw boobu mooy ku nopp sa chéri. waaw xam naa ni tamit bientôt dina bokkaale tamit si li ñuy programmer quoi pour génne ko parce que xam naa ni soxla nañ ko trop. mais inspiration bi fan lay jóge dañ lay bindal wala yow yaay xalaat rek. def sa thème bopp li ci bari nag dañuy xalaat indi suñu xalaat léegi jouer quoi mais li ci rarement la ñuy bind quoi. rarement ngeen di bind mais lan moo xalaat moo ëpp quoi. lan moo tax choix wu chéri bi wala da nga gis ne Sénégal moom léegi nobanteeg bëggante rek lañ fi kii daal. waaw yaa ma gën a xam ku nekk ak say fem rek. te xam nga ak way nu muy ñëwee ci yow quoi. des fois nga sentir dara rek woy ko. waaw noonu la ñëwee si ñun rek ñu génne. mais génnee nga beneen single boo xamante ne live la aussi nga ciy woy sa yaay. waaw boobu nag suñu yaay lañ ci jotoon a bàq. waaw. mu mel ni lépp looy commencé rek yaay nga ciy jiital daal. waaw boobu moom fu ñuy mënti demit bu ñuy commencé
yaay lañ ci faral jiital quoi. donc nañ déglu tuuti rek extrait bi. ku bëgg sa yaay sa loxo may xool ku bëgg sa yaay laa wax. sama yaay booy jàmm laa lay ñaanal yaay booy dundale waaw mama yaayu mama sama yaay booy jàmm laa lay ñaanal yaay booy dundale ana loxo fi ñu ko daggee nag moo neex ndax yaa ngi way sa yaay. mais booy way dañuy yaakaar ne Ndongo Lo mooy way. yéen waa Pikine lan moo tax ngeen am particularité boobu Thiat Seck buy way xelam day suñu xel day dem si Ndongo Lo yow yaa ngi nii toog yaa ngi way suñu xel dafa dem direct ci Ndongo Lo. waaw loolu nag dañ ma koy faral di wax quoi mais nag donc ñun Pikine lañ juddoo te tamit ku ne Pikine tamit ne Ndongo Lo waaw. ku ne Pikine ne Ndongo Lo tamit doomu Pikine nañ aussi juddu nañ fekk Ndongo Lo muy def lu neex xam nga loolu tamit ñu si kontaan di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xam nga te xare ko àjjana xam nga loolu moom dañ ciy kontaan bu baax di way di nduru Ndongo Lo xam nga toi tamit ñu ngi si yeneen artistes yi ci bu ñu wayee dinañ ñu sentir yeneen mélodie ñu ngi koy way xam nga ku ci mel ay Pape Diouf Youssou Ndour xam nga suñ papa yooyu yëpp mais des fois mariage yi day laaj nga indi Ndongo Lo yooyu lay waaw noonu lay demee. d'accord donc instant bi nii lan mooy sa projet ci sa carrière rek balaa ngay tàggatoo lan mooy sa projet ci sa carrière. waaw projet bi moom lenn la woon rek gars yi préparé woon pour dem Mbour xam nga bientôt incha allah xam naa ci mel ni Diourbel waaw yooyu yëpp bëgg nañ fa dem. mais projet d'album yi foo ci toll. album yi waaw. pour l'instant ñu ngi ci di liggéey ak suñu label bi ak Mack TV waaw Mack TV dañuy kontaan bu baax pour liggéey ak moom parce que xam naa ni emu bi tamit Malick lay signifié xam nga loolu tamit dañ ciy kontaan xam nga waaw ñu ngi daal pour l'instant ñu ngi ci ak Mack TV di jox fan si rendez-vous bientôt incha allah ak Mack TV xam naa ne du yomb incha allah. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñu bàyyi la nga tàggatoo ak fan si rek nga bay lu tuuti rek li nga xamante ne mooy internetu Mack TV yi. digi sabale waaw jamono yaay booy dafa metti loole soo yaroo teewuloo alalu borom barke ngay doon man di bàkk naa leen waa Mack TV waaw ak Malick gooy ana Ali dama lay way waaw njéeme bëgg naa la waaw. waaw yaakaar naa ne am na solo donc comme ni mu ko waxee rek da leen di jox rendez-vous très prochainement si Mack TV ndax moom ak Mack TV moom ba géej gi fer donc lii lañ leen indiloon tey dañ leen jox rendez-vous rek ci yeneen programme Mack TV donc restez connectés. Mack TV kontaan naa ci yéen ku ne xam na ni Mack mooy njiit Mack moom la ñuy bàyyi xel moom la ñuy bëggee. TV forever su waxtaan amee waaw ci penc Mack nga la ñuy jox cër waa ñu waxtaane ko Mack TV Mack leen di bëggee. Mack la TV la roy muy gaaw.